bismillahi rahmani rahim. Ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Bu ngeen déggee ay jooju suñu borom subhanahu wa taala li ci wax nañu moo waral ci ñun koor nim ko waralee woon ci ñi ñu jiitu, waaye tegaat ci itam kàddu yu nga xam ne yu dalal xel lay doon ne ñu ay fan yu gàtt lay doon muy ayyaman ma'dudat. mu mel ne seen télévision bi TV fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi yëpp incha allahu taala di leen jox naafile yi. mu mel ne tey nga woor benn fan, kon boo wooree tey benn fan ci talaata ji ci guddi gi kon mooy doon ñaareelu guddi. mu nga ne bët set mooy àllarba muy doon kon ñaareelu guddi ñaareel gi juróom benn rakkaa lay doon muy ñetti sëlmal. da ngay julli ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal, julliwaat ñaari rakka sëlmal, ñetti sëlmal di juróom benni rakka bu ci nekk nga jàng fatiha ak inna ahtaynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhari inna saaniaka huwal abtaru ba mu jeex. muy saaru gàtt nga jàng ko fukki yoon 10 fois. rakka bu nekk da ngay jàng fatiha benn yoon, jàng inna ahtaynaakal kawsara ba mu jeex fukki yoon. mu mel ne naafila gi ku ko def tey insha allahu taala suñu borom subhanahu wa taala dina la jéggal sa bàkkaar yëpp. balaa ngay jóge fa nga ko doon defee suñu borom dina la jéggal sa bàkkaar yëpp. te suñu borom subhanahu wa taala dina la bindal tuyaaba yi junnee aj. di nga mel ne ku aji màkka junni yoon. suñu borom subhanahu wa taala dina la bindal tamit tuyaaba yi junni umra. di nga am yoolu ku umra ji junni yoon. waaye suñu borom subhanahu wa taala dina la bindal itam yoolu ku saraxe junniy dërëm. mel nga ne itam ku saraxe junniy dërëm, te saraxe benn dërëm rek li ci nekk kenn xamul nu mel nga ne itam ku seeti junni ñu wopp, ndax ci lislaam seeti ku wopp ak dox mbokk kenn xamul lu ci nekk. mel na ne suñu borom dina la bindal tiyaaba yi mel na nga ne ku seeti junniy nit yoo xam ne dañoo wopp. mel nga ne itam ku gunge junniy néew, tiyaaba yi gunge benn néew rek li ci nekk kenn xamul nu mu toll. waaye suñu borom dina la bindal tiyaaba yi nga mel ne ku gunge junniy néew. di nga mel ne itam ku jàng ab kaamil, mel nga ne dinañ la bindal tiyaaba yi ku wàcc ab kaamil. te des na ko ca bindal itam tiyaaba ju ëpp jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at. maanaam suñu borom subhanahu wa taala dina la ci bindal tiyaaba joo xam ne mel nga ne ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at 70 ans yoo xam ne da nga koy yendoo woor di ko fanaanee naafila. wallahu taala ahlamu. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala nangul suñu julli yi, nangul ñu suñu woor yi, nangul ñu suñu naafile yi, nangul ñu lépp. wasalaamun ala man ittaba'a